الشكوت ضيق في صدر الرحب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو بي نيونكو باخي إمامي أستاذي كونفرنس كدي يان ساي داني فرال دي أم أي جافي جافي تي انريجستري سيني خطبه جمعة با نوبي من كو يوني تي واتساب. Problème bobu nak likoy waral moy audio bi bu goudé da fekk application bi muy jëfëndiko ngir enregistrer ci portable am dafa nek application bo xamné da fay enregistrer ci qualité bu am doolé. Su ko défé su maté ay 10 minutes 15 minutes rek so watul duko mëna yonné ci WhatsApp ndax da fay passé limite bi nga xamné fala WhatsApp limité audio yi ci mëna enregistrer wala vidéo yi wala image yi. Légui nak ngir solution bi dañ leen di indil ñaari solution. Solution bu ñëk bi nak ñi nga xamné dañoo yor ay téléphone seen enregistreur bi nga xamné dafa wacc ak téléphone bi comme bi ma yor mu ngi def mu sajjilu sawt enregistreur audio. So cliquer mën nga dem ci réglage yi et date façon téléphone bu borom yor. Su démé fiñu bind paramètres wala réglage, su bëssé dina gis qualité enregistrement bi jawdatu tasdil. Légui su féké né jawda bi dafa nek aline moy élevé ak moyen yenn say da lay wax ne dafa kawé enregistrement bu kawé nga bëgg wala enregistrement bu digi doomu wala enregistrement faible mun khafid. Légui nak su fekke da nga tan aline day dis motax so paré do ko mëna yonné ci WhatsApp loolu audio bu gatt té même loolu sax su fekke ne mu jall na ci WhatsApp ñi koy utiliser diko déglu day jafé ci ñom ñu télécharger ko ndax méga yi day bari. Bi digg doomu bi tamit même chose bi ci souf mom mo tane nga tan mun xafi. Sudé ya nga yor téléphone bo xamné mun nga arrêter appel yi comme fi limu bindal hazrul mukalamat asna tasjil arab bi la nak motax parce que ñukoy soxla ci walu wo lañuy yëngatu. Su ko defé nga tan fi nga bëgg mu nekk bo xam ci carte bi la wala ci enregistreur bi la. Man ma nga yor téléphone Z7 Pro ni yoré xéetu téléphone yu nuro Z7 wala yenen xéet téléphone Samsung yi dinañ ko mën inshallah du soré yo. Loolu moy solution bu ñëk nga xamné yow boy enregistrer li ngay enregistrer da fay oyof moy dang ko def bi jawda mun khafida. Yenn say nak nga def ko jawda mun khafida mais sa téléphone amul jawda mun khafida bi dula jox format AMR. So gisé muy enregistrer té ci fin bi dula bindal AMR wala 3GP xamal né 3GP xamal né mom nekul bi nga xamné deug deug mom nga soxla. Kon légui sa solution moy da ngay dem ci Play Store matjarul Play nga bëss enregistré al musajjilu as-sawtiyyu as-sahl al musajjilu as-sawtiyyu as-sahl ki mom moy in safara sa jangoro. Gis nga bu bulé wi bi ni nga xamné mom lañ bind $3.75 mais mën nga tan bi ci kaw ndax mom mën na la li nga bëgg mën na ko def. So bëggee nag yenn qualité yu am solo yi ak mu bañ a am publicité nga jékki-jékki di enregistrer am ay image yu ñëw yoo xam ne indi woo ko loolu soo ko bañee da ngay jënd application bi. Léegi nag bu fekkee soxla woo ko jënd en tout cas bi baax na nga jël bi si kaw nga xam ne gratuit la. Su ko defee nga installé ko def tasbit xaar mu installé wu voilà
légui mom taxuko 10 lol 5 mégabyte virgule 40 la su paré ding ko fekk ci say application wala nga tijé ko fi directement waye comme dang koy soxla toujours ñu dem fi nga xamné fang koy fekk toujours légui mu ngi koy installer jaari ni tasbit ñu xaar ko mu installer ko ba paré voilà paré na suñu nexé ñu tijé ko fi suñu nexé ñu dem ci application yi ci sathul maktab bi wala ci chacha bi comme niñ koy tuddé nga gis di nga gis mu bindal al musajjilu sawti as-sahl nga ubi al musajjil as-sawti as-sahl aywa légui nak enregistreur ba ngok dina enregistrer légui fimné ni format bi mu nek format wave format la bo xamné dafa am doole lol kon nak bu ci enregistrer bu ñew rek directement nga enregistrer mais demal ci paramétrage yi comme nañ ko xon 3 points yi nga xamné day tektal amna leneen lu fi nek nga ñew def al i'dadat kon defal sa téléphone arabe nga noppalu ci nga xamné bu ñi sharhali dana yomb bu baaxa baax légui fi nga ñëk dem moy jawdatu sawt amna jawda aliya amna mutawassita amna jawda aqal bu la nexe nga jël jawda aqal ndax mom mo lay gëna permettre nga mëna enregistrer ñaari waxtu wala lu ko jégué te fekk so paré di nga ko mëna yonne ci WhatsApp kiko télécharger tamit audio bu oyof lay am donte nak qualité son bi dina wañéku du neex yenn xétu neex yi comme nga dégg yenn audio yi nga xamné dafa am qualité bu am solo bu bo xamné day neexa déglu waye comme ñun dañu bëgg jallalé ko ci WhatsApp motax dañuy obligé wu ñew fi ci paramétrie def ko qualité bi nga xamne mo gëna ñew légui nak demal ci bisi top moy al mualafa nga xol batay genn ko ci format wave bi nga ñew ci termise so ñay termise gis nga 3G P bi ma doon wax AMR mu ngi ni ci suufa suuf mom na ngay tan wala mom ngay tan mom di nga enregistrer presque lu bare te dula yakal dara dula yakal dara bu la nexe sax nga jël bi ci digi bi waaw mais bi mo gëna wor pour bo bëgg enregistrer lu gudde khutba la nga xamne 30 minutes wala 20 minutes 25 minutes mën nga jël bi ci digi bi nga xawa gagner touti ci qualité son bi kon ñu jël format AMR aywa légui kon fimné ni jël def nañ suñuy paramétrage su ko defé ñu enregistrer voilà man ci man du nangu enregistrer parce que damay jëfëndiko benen application bo xam day enregistrer ci la len di woné vidéo bi ni kon ni rek la su ko defé so paré nga dem ci téléphone bi ci enregistreur bi nga jël ko jël fofu son bi wala bo ñëw fi ci nga xamné enregistrer nañ ko ba paré nga def musharaka partager yobbu ko ci fi nga bëgg mu dem budé WhatsApp budé leneen so yobbu ko ci WhatsApp yobbu ko ci groupe bu la neex wala ci personne bu la neex wala kon ni rek lay démé su ko défé sa audio dina mëna dem normal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh واسجد له في ذلة وله اقترب.